بشر كل من يتوب ولي زواهر أبي مع الخيوب هب لي كوني بشر كل من يتوب ولي زواهر أبي مع الخيوب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه خدمه وسلم تسليما. بركب الشيخ عبد الحكيم. بسم الإله الحزيم مجيم وي عبد الحكيم ابن البشير ابن الخديم ويتل نسوف عبد الحكيم. بسم الإله الحزيم مجيم وي عبد الحكيم ابن البشير ابن الخديم ويتل نسوف عبد الحكيم. مناكم من بخل بفيس ساخل mi dem ba cëri woos saanaw gi dog ma def ku tiis ngir jooy fi Cheikh Abdul Hakim nax na nu moom ba dem ba noo demam gi mel na ni kënoo soo fi desoon dinu tinu moo nuy gënal Abdul Hakim waaye degam bépp bakkan muy nit ku baax ak nit ku gën mbaa sax mu def waaju sàggan faaw ñu fekki baay Hakim moo tax li war mooy jéema muñ defal sunuy xol itte duñ dañ mukk cig ñaanaka muñ moo doon misaalum baay Hakim jàmbur la woon ku maandu woon jaamoo ko jàng tab la woon te yërmandeem lu siiw la woon nes koy ameeti moom Hakim xàmmewuloon kuy taalibeem moo tax ba ñépp daa ko yéem tey topp it ay njàngaleem sakem amul Abdul Hakim mbokkam ya ñoom ñépp ko naw ñépp ko gëm ndax fa mu aw moo tax ku roy ci moom di raw ngir li nga roy ci baay Hakim ku set la woon si luy selool te am xorom te yanju lool rafet si gis te neex a xool tey sàmmandaay maam ja Xaadim ku set la woon si luy selool te am xorom te yanju lool rafet si gis te neex a xool tey sàmmandaay maam ja Xaadim sikkim ba fattu lool te laas te cër ya set ji hëm baraas ñu laay ba mel ne baay ba baas ku fees te jub te dib Hakim reyam ja neex ba mel ne luy gastiw marax kii ma toroy laabir na moom ki ëpp mooy fu nuy jëleeti baay Hakim ak taalu beem ñépp ko xam xam-xam bayit kenn du ko am ki kenn du xam dëggi dëggam kéemaan nga yow Abdul Hakim ajuma moom la xëy ne mees di aw barax lu maa ko faas bur yàlla jël na googa noos kuy xettaleeti tey Hakim yow ful ku kenn ëpp la tiis diiwaan bi kenn ëpp la tiis yow alxuraan yaa gën a diis ngir am nga cër ci baay Hakim nasrul ilaahi wéet nga yow Tuubaa murit daldi ko raw njaay njaay itam dal ne selaw maam jaara jooy Abdul Hakim nasrul ilaahi wéet nga yow Tuubaa murit daldi ko raw njaay njaay itam dal ne selaw maam jaara jooy Abdul Hakim daarul minan ñépp a ko jooy njaareem dëkkee xalaat ba yooy tiibak feneen ñépp ni wooy sa dem gi tiis na baay Hakim daarul minan ñépp a ko jooy njaareem dëkkee xalaat ba yooy tiibak feneen ñépp a wooy sa dem gi tiis na baay Hakim keroog ba Seex Saaliw demee ba ñépp rët kenn du xamee sa dem gi noonu la demee wéetal nga fi Abdul Hakim raggi xol ak raggi yaram ku leen di saafaraati xam di tarbiyaaka duy xikam ay taalubeem ni baay Hakim àdduna yow man maa la war ngir ku la jàppiit nga war xamal ni man dootoo ma war ngir ning ma def ci baay Hakim naa sant yàlla mi Hakim may nu xolab muñ may nu gëm taas nu ci barkeem lil Xadim
aaral njaboot gi baay xakim yàggal fi waa kër baay xakim basiira kii seexul xadim góor ak jigéen kenn bañ a giim may leen jikkoy abdul xakim yàggal fi waa kër baay xakim basiira kii seexul xadim góor ak jigéen kenn bañ a giim may leen jikkoy abdul xakim amin bi jaay cheikhina wa xutbuna wa xawsuna kañuy tinul farabbuna tey ram waa ahlul xakim amin bi jaay cheikhina wa xutbuna wa xawsuna kañuy tinul farabbuna tey ram waa ahlul xakim barkeb Sëñ Tuubaa adee Cheikh Abdul Xakim Abdul Xaadir ba moo def taalif bi Abdul Xudoos si Isaaxa moo ci doon barkeelu jërë ngeen jëf. Cette audio production